Sur la désestive, notre invité, Ibrahim Oloukar, plus connu sur le nom de Karl Oudé. Yes. Waouh, damay tambali ak morceau bi ma tambalé bi ma sénégalais yépp découvrirait comme on parle de découverte. Mi ngi tuddu Bamba. La guitare, s'il vous plaît. Jeff ji warna aduna leral nga dina ya kamal Jeff ji warna aduna leral nga dina ya kamal Cheikh Amadou Bamba mambamba ñongi le siya Cheikh Amadou Bamba mambamba ñongi le siya Yeah.
bambaromam jege galaga wawa ne seitane wawa ki gayam bambai waja lai lai la la ahmadu bambala kuna xamna kula man kuna xamna kula raw kuna xamna kula su deug neexul dolay mul jamono bokul xelbe ngowul wure ba dem nak ngorom be seenu nañ yes jere jeffati serigne touba bobu la bëggon tambalé et puis may ko suma papa Elhadj Ndiaye parce que dafa bëggon lool morceau bi dafa don